tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. teg ba neex la ñu àndal saa su nekk rek yéen ñi safoo site internet bi di Buzz M TV Sénégal li gën a fës ci bopp xabar yi nag dañu koy dore kat yu nga xamante ne rek journaliste bi di Moustapha Diop daal dina ko yëkkati na daal kii di Macky Sall moom ma ngay seet pexe moo xamante ne rek dina ko def ba xaajale kii di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye moom Moustapha Diop nag la mu dal di xamle Macky Sall jamono ji daal xaajale rek la gis ci diggante Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne rek moom mooy Bassirou Diomaye Faye moom mi fi nekkoon président de la République nekk njiital parti bi di APR nag la mu namm du leen rek lu dul diviser pour mieux régner di kaddu yi nga xamante ne rek journaliste bi di Moustapha Diop daal dina ko yëkkati ne na APR ci jëmmi boppam rek bu sañoon daal kii di président de la République Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre bi nag duñu laalee mu nekk mbir moo xamante ne rek mbir mu koy arrangé la naam sax bu ñu gisee ne rek yëf yi nag à pratique irréalisable la waaye nag bu ñu sukkandikoo rek ci analyse politique bu mag bi la mu daal di xamle moom Moustapha Diop nee na APR ci jëmi boppam rek jamono ji nag dafa fas yéene ñëwaat ak doole rek ngir bokk ci jongante nga xamante rek fas yéene nañ ko amal ci atum 2029 te mbir mu nu mel nag ma ngay jéem a def rek lépp loo xamante ne rek pour contrôler parti bi di APR waaye nag kii di Amadou Ba bi nga xamante ne rek jamono ji moom moo nekk chef opposition bi mbir mu nu mel nag dafay wane ne rek avenir politique am na solo waaye bu dee kii di Macky Sall moom ci jëmi boppam daal ma ngay jéem a rek def ab sélection boo xamante ne dina ut ku mu teg ci bopp parti bi ñu dippee Alliance pour la République bu ko defee rek mu mun a mëtale nag li nga xamante ne rek moom mooy mission bu ko defee mu déstabiliser nguurug Bassirou Diomaye Faye ba noppi rek jaxase ak Ousmane Sonko mu mën a perdre nag li nga xamante ne rek moom mooy capacité diriger réew mi ne na nag bu réussir ci liggéey bu nu mel nag di troisième mandat dinañu ko am ci atum 2029 ndax moom ci jëmi boppam daal parewul benn yoon rek bàyyi ñu fi nekk ñu liggéey ci jàmm di kaddu kii di Moustapha Diop. jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw.